Cheikh Moussa boo xam ne jox ko jëmale ko muy liggéeyu maama bi foo xam ne incha allah rabbi ñoo ngi mënal ba ko yàlla jàppale waxuma la Afrique Europe Asie àdduna yëpp dinañ xam li liggéeyu Cheikh Moussa def ci Cheikh Moussa liggéey ci réew mi à cause de nous ñu toog Thierno yaa ñu sagal nag yow mi nga xamante ni ñii yaa yeesa si liggéeyu maam bi ba ñu gën a xam ne mooy Cheikh Omar xamoon nañu ko de xamoon nañu kuy maam Cheikh Omar Fuuti borom Bandiagara waaye yaa ñu ko gën a yeesal yaa ñu nampatal Thierno Nourou yaa ñu wan kan mooy Cheikh Omar yaa ñu nampatal leeru maam Cheikh Omar wa rahmatullahi kon kullal xalqi la bëgg boo xam ne xat wasiat mu ni min fajirin wa mutiin saailin baari sayta Cheikh Omar sama Cheikh Omar samaam ni mu teg ba taxawal diine lislaam ku diine lislaam tey gi samp ko fii diine naan naas li xaq bi xaq sant naa moom la yow yàlla ñu yàlla dafa jàmm Seydi Tall di nuyu Seydi Habib kan mi ngi leen nuyu di ñaan yàlla jaay sa dul si tur yi yàlla jàmmal la ci gannaaw cheikh bi gis nañu ni ñu ko jàppale waaye gis nañu moom ni mu la jàppe yàlla dool si tur yi yàlla bu mu yàqule ci barka Cheikh Omar. jërëjëf Serigne Babacar Seydi Ndiaye nii rek lañ la xamee nii nga baaxoo te it ku la xam ku nekk xàmme la ci ëttu kër Seydil Hadji Malick te ku nekk xam na kuy Seydil Hadji Malick ci ëttu kër Cheikh Omar kon bu yàlla dogalee ci rendo ak ay programme am yàlla dogal muy jële ay nit Sénégal ba fii kon niveau si rendo tey nekkatul rek ñuy woote waa Europe rek di wuy si ndax xalifa mii jëloon kàddu léegi Sénégal la jóge démb te dara indiwu ko lu dul topp programme mu rendo si diaspora bi dara indiwu ko lu dul topp programme mu rendo si biir Europe donc loolu moo taxoon Thierno ne nañ ko may mu nuyoo ngir ku ko xamuloon ñu xam ne ni moom taalibe la ci biir kër Cheikh Omar waaye taalibe la ci biir kër Seydil Hadji Malick li ko yëkkati mooy rek ñëw rendo ndaje bu mu am mu ñëw bokk kook ñoom dafa fekk nag temps bi dafa xat xalifa waaye bu doon loolu danañ la jox nga def ko comme ni nga ko baaxoo def ca Sénégal waaye nag temps bi moo ñu xoj ndax waxtu wi ñu waroon a ñëw dafa guddi kon boog bandiraaɓe min totot Ceerno Ousmane tan inchallah eyyi min jaafno noon e min leeli yettade kono noon wona sagoji men ko neɗɗo so ummima ene yaha hankadi haaju ko haaju Allah kono min gummi toon gila subaka kono min kawre e accident goto e A13 o hakkude mum e A4 mi sikku yeeɓoɓe journal ɓe hannde jiidum accident musɗo ene waɗi toon hannde ha won faatiɓe heen yimɓe jeediɗo dañi heen kadi gañuɗeji musɗi ko mi meeɗa yiide walla mi heewani yiide e nder Europe walla e nder Italie ko ɗum jiimi hannde hélicoptère uji ɗiɗi e ambulance uji mawɗi ɗi ko ɗi jeegom kanji fof ɗi mbaari autoroute o aller o e retour o pour hélicoptère uji ɗi mbawa jippade banggue keddiɗo o ko ɗum nangi min toon gila 11 heures ha 3 heures moins nde min puɗɗi ɓosde ɗo min jooɗi ɗo min mbusani ɗum noon min ñaago yaafo e inde mon onon fof e inde ceerno ganduɗon ko haade min yettade ɗo gila tisbar ko ɗum on kono ko 2 heures min potno nadde e Bergamo inchallah 3 heures 4 heures ene fot noon taw min tawɗo ɗo e saale saabu ceerno wi ko 4 heures moɓe mbaɗi affiche aji 4 heures ene yiiɗi tawmo e nder saale ɗum noon ko haaju Allah wonno ko ɗum waɗi min jettiɗo joni e min ñaago hen yaafoy e banggue bandiraɓe foof assalamu aleykum wa rahmatullah waaw dañuy wax ni rek ñu ngi jéggulu ci tardé bi nga xam ne tardé nañ ko te mu nekk nag nekkul ci suñu coobare mu nekk ci ndogalu yàlla ndax bi ñu xëyee ci suba la Ceerno ne affiche bi li nga xam ne moom lañ ci def
muy 16h la ñuy commencé 16h dina ko fekk fii ci biir salle bi moo tax bi ñu xëyee suba la ñu jógee bi ñu xoolee trajet bi normalement 14h la ñu waroon a dugg Bergamo parce que ñu ngi jógee Treviso si dëkk bi ñuy wax Conegliano foofu la ñu xëyee 10h kon donc 14h waroon nañu fi fekk waaye bi ñu ñëwee ba diggante A13 bi ak A4 bi si sortie A13 bi jëm Padova foofu moo am benn accident ba nga xam ne ay camion ak ay oto yoo xam ne dañu dalante ba li nga xam ne man de bëriwuma lu ma koy gis ci biir Italie mooy ñaari hélicoptère yoo xam ne dañu baare beneen yoon beneen sens bi pour hélicoptère yi mun a wàcc foofu ñu mun a jël ñi nga xam ne ñooy blessé juróom benn camion sapeur pompier pour rek dagg oto yi pour génne nit ñi xam naa ne ñu bari bu ñu seetaanee télévision danañ ko si gis loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon gàllankoor moo tax ñu guddee ñu ngi siy jéggalu na bokk si toogaay bu yàgg bi ndax waroon nañ fi fekk tamit sëtu seex bi ndax kii fi mu jóg ñoo fekk fa sëtu seex balaa muy def lenn jox leen seen cër boobu mat sëkk kon bu ñëwee tamit mu tar ni loolu mooy li nga xam ne moo indi retard bi ñu ngi siy jéggalu ci mbokk yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين إن جتي الله إن جولي نلاد صلى الله عليه وسلم إن بي ولي الله يوانا إسيرم بمن فف woni e ceerne men Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wona e ceerne men Abil Hafs al Umar al Fuutiyu e dendaangal khalifaɓe Seydina Cheikh e dendaangal muqaddameɓe ɓe woni e jiknaɓe men ceerno Nouru dental ngal hadro o e indi imam e inde rendo e inde naibu imam e indi humatul hadra liggotoɓe ɗo e oɗo galle moftuɓe oɗo galle reenoɓe oɗo galle mbeɗe luɓo ɗemɗe maɓɓe fo mbeɗe wima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu minen somin dañi haske minute goto huccidde e yeeso ma nurɗugo ngoɗo yoni min gueɗɗe fof timmi saabu hunde nde maccuɗo Allah etoto kon ko Allah waɗata ka yoli ɗum ɗum waɗi enen jettiramo no waɗiri ni e dental ngal wona yaaɓi saabu jogade haajuji saabu yimɓeɓe potota kono kamɓe fof eɓe jeyama hen eɓe paadi fodde keɓe kattani minen mbima bisimilla ma e galle ma nomin mbiri ni Serif o bisimilla mum e galle mum e saabu wonde galle o ko galle Cheikh Tidiane hol tawa fof ko galle Cheikh Oumar ɗum ko an représente Cheikh Oumar minen mbima bisimilla ma e galle ma bisimilla ma e ɓesgu ma bisimilla ma e almuɓɓi ma kono noon bisimilla ma e yiɗɓe ma rende Cheikh Oumar e indi muɗum kalatmi kamɓe fo eɓe mbima bisimilla ma e nokku ma e hanina tawta wona yaaji ko ɓuri ɗum ɗo mino ɓooy ƴewde yeesa ma ngo min keɓe hen weluyi Allah kono noon ko Allah hoddiri ko minen ñaganoma Allah cellal e kisal juutdi balɗi mission ala fo timmowo surtout ma oɗo mission a yettoto nokku tan goɗɗen fof kadi emin mbaɗi hen juuɗe meɗen ala ko kalatmi saabu mi wona fassinte ha mi yetto won mi wona hakim ha mbeɗa yetto won saabu belmam yaltin nder ɓerɗe amen ko woni ko hen e weltare mi hollitma ɗum so wona wonde minen belti e garal ma kala minute mo mbaɗɗa ɗo kuɗum weltare wonande amen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nda Serif mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
xanaa jéem a tënk lenn ci kàddu yi Ceerno Ousmane yi doonte nag la mu waxandoor mënuma ko wax ndax mooy moom ñoom ñooy ñooñu nee na daal gannaaw bu ñu sante yàlla di sant di ñaan ngërmandi yàlla yal na ko yàlla dotti ci suñu sang bu tedd ba muy rasulillah waaye dotti ko ci suñu sëriñ Seydi Ahmada Tijaani ak ci xalifam ak ci muqaddamam rawatina nag suñu maam Seydi Umarul Fuuti radiallahu taala anhu ak mboolem xalifa yi ci gannaawam di dalal sëriñ bi rek ci këram ci ay bokkam waaye ci mboolem ahbaabu rendu Cheikh Oumar xam nañ ne ngànt tënk na ko ndax yoon wi métti na lool ku xëyee télévision ñëw yëg si fii tey ay 3e nangam kon heure bi mu fi yëg si ak coono accident bi xew métti na waaye lépp rek li ci liggéey bi la bokk xam nañ ne ci liggéey bi la bokk dem yëg si na ci jàmm ñu gis ko mu gis nu doonte benn laxza la doy na sëkk mu jàkkaarloo ñun ñu jàkkaarloo moom xool ci moom leeru Cheikh Oumar kon nag ñu ngi am mbégte lool di koy dalal jàmm di ko wax bismillah surtout Seydina Cheikh moo fi jógee léegi yàlla indi ko mooy mu ñëw toog même place bi kon Cheikh Tidiane moo dem Cheikh Oumar dal di ñëw kon nag Ceerno Nuuru ñu ngi lay dalal jàmm ci béréb bu tedd bi ci kër gi nga xam ne sa kër maam la kër Seydi Ahmada Tidiane mooy kër Cheikh Oumar ak mboolem nag ña topp ci gannaaw Cheikh Oumar kon ku fi ñëw ci yéen rek ñëw na ci këram waaye ñëw nga ci say bokk ñëw ci say taalibi di lay dalal jàmm salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وعلى آله وأصحابه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده bandiraɓe julɓe on calminama en jetti Allah no feewi en mbi Ceerno Nour Cheikh Oumar bisimilla makko e yiɗɓe makko e almuɓe makko e galle makko eɗen ƴetti calminade men tedduɗen bo o dokka enen ceerno men Ceerno Bachir Cheikh Oumar jonde hannde nde o jooɗi ɗo nde ko jonde Ceerno Bachir sabu ɗum en pewjino walla o fewjinino kanko Ceerno Nour addanden Ceerno Bachir bergamanaɓe dokkanoma teddungal jaɓɓade Ceerno Bachir en keblino ɗum kala ko fonno waɗe hen waɗama kala ko fonno gollede gollama ha ari nokku holla Ceerno Bachir o welti o ñaguini kadi bandiraɓe julɓe foof o weltini kadi Ceerno Nour o wi Ceerno Nour ɓaade ko ni wayno mbo yinno haalde ɓesguma ngu e sukaɓeɓe saabu mo jogui gantu ngu noon mi wawa tan wiidema ya haal jinmi ko nande mi haalde mabɓe kamɓe o noddi en o haalni en o noddi bergamanaɓe foof tawanoɓe tawanama o wi kadi kanko de sinno sago makko o aranno maɗa ko mawgu jaggimo e kadi eɗen paama ko mawɗo e ɗum noon saabi noon o wi noon kala noon ko fonno waɗede yo continue par ce que kanko woni Ceerno Nour Ceerno Nour woni kanko wadde bandiraɓe onon fof ɗon ñaague darde Ceerno Bachir Nour Ceerno Nour darde Ceerno Bachir Ceerno Nour kala darduɗomo ma wor ko heeɓi hande oɗo kiiɗe saabu ko enen jeeno ngal ɗo teddungal ko ɗo fonno hande oɗo sal ko less fonno wonde nde kalmi ɗum de zawi Seydina Cheikh ɗo Abou Falel neni o noddama o wi Aboubacry ɓuure Ceerno Bachir dafay ñëw ñun ñooy fay sal bi suuf yow doon ƴen doon fay dara donc foofu ko heblano ha feewi munema sal bi ñun mala ko noon munema ñun ñooy fay sal bi yekk yenn Ceerno Bachir egsi rek donc nag yéen seen yéene mbot na yàlla nañ yàlla fay yàlla nañ yàlla fay te sëñ bi yëg na ko Ceerno Bachir yëg na ko nee na boo leen xoolee Ceerno Nour moom mooy Ceerno Nour mu ne képp ko xool Ceerno Nour gis na Ceerno Bachir te loolu man si sama man dafa wax ma dégg nekkul keneen man maa toog muy wax may dégg mu ne boo leen teralee surtout Cheikh Oumar
xoolal ko mun teral fii mën ngeen teral waaye tamit képp koo xam ne ñëw na fi te mu nekk surtout Cheikh Omar boo leen ko teralee ko ngir Thierno Nour bi ndax moo liggéey bi donc nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ñi fi teew wax dëgg yàlla li Habib wax rek duñu delluwaat waaye ñu ngi sant daayira yi fi teew ku nekk bàyyi say programme ñëw ndax Cheikh Omar donc nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu jox cër bi mu kàddu rek moo xam ne mu jottali ko mbooloo mi bëggoon nañu mu gën a yaatu ku nekk ñu tudd la waaye nag ñu jéggalu ci loolu waaye li fa am loo xam ne rek indi nañ ko li bokkoon na ci programme bi li ay carte membre la ren de Cheikh Omar la ñu bëggoon nag képp ku bëgg rek barkeelu ci non ku bëgg koo xam ne yaa ngi ci rendo nga ñëw nga bindu ci rendo ñu jox la sa carte membre 10 euros la ñi si bokk ñoom xam nañ ko waaye ñi si bëgg bokk tamit mun nañ bokk waaye ñi nga xam ne ñu mel ni ñoom El Hadj Abou Fall ñoom Xaali Diop ñi nga xam ne ay nit notable lañ ñooñu bu ñuy jënd carte bi am na carte boo xam ne VIP lay doon ñooñu ay 200 euros la ñu may jox ñu ma am 300 euros ndax dañoo bëgg rek barkeelu rafetlu waaye loolu am na carte yoo xam ne carte VIP loolu nag am na pour rek lan la yaatal li nga xam ne moom la Thierno bëgg mooy liggéey bi ñu liggéey fii mu dellu Halwaar xam leen daal Thierno Nour indi leen Thierno Bachir waaye itam indi leen Cheikh Omar ñu war a dellu Halwaar maa ngi jéggulu nag ci kàddu yi haza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jox ma ci carte yi Thierno Nour lépp loo xam te ne dañ koy jëmaleel kanam Halwaar rendo kanam man de du ma xaar macha allah yàlla fay Seydi Sall congratulations ala wonata non bàyyil mu jotal ci wolof rek non moom moo ma gën a dégg wolof bàyyil mu wax si wolof rek alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al-anbiyaa'i wal mursalina mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam eɗen mbiya assalamu aleykum waaleykum assalam ko adi fof ko mbeɗe yettana Bergamo naaɓe Allah nde Allah walliɓe rendo sara e aduna he kono ɓuri fudde ɗo ko funno ɗo ko kadi ne sara e aduna he ɗo kay Thierno Nour nena mum sadde yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sant yàlla waaye di santale waa Bergamo yàlla ndax nag mbir mi lu ne am na tàmbalikoo kaay waaye sañ naa wax ne tàmbalikoo kaayu ren fii ci Europe wala fii ci Italie ci Bergamo la ko ɗo awano e Europe fof kono ko funno ɗo ko ɗum kadi ne awta e aduna he fof nena mbir mi fii lañ ko jiyee woon ci Europe waaye nji min jiyoon fii tey moo sax law mboolem ci aduna bi yëpp ɗum waɗi noon neɗɗo koto yejjirta hunde nde ɗo ƴettuno ɗum ɗo artira ɗum ɗon mu ne nag moo waral kon nit bu la yàlla defalee lu mel noonu toujours fàttali ko démb fa mu tàmbalee kon muy fii ci Italie ɗum waɗi enenne en ñemban tan amiral muminina ɓuɗbu zamanu men Thierno Mouhamadoul Bachir mu ne kon nag ci bi loolu nag ñuy roy suñu wajju di suñu sëriñ di amirul muminin di xutbu jamonoom muy Mouhamadoul Bachir mo ganduɗa hoorema hannde ko kanko woni joom Halwar moom mi nga xam ne tey moom la yàlla dénk mbirum Halwar Halwar ko Cheikh Oumar feeñi ɗon aduna golle ɗe peeñi ɗon sare aduna he fof ko kanko Allah hokki kadi ne rentinde ɗum ɗon e Halwar mu ne Halwar bi nga xam ne Cheikh Oumar fa la gane àddina yàlla dogal tey mbir yëpp nekk foofu saa su Thierno Bachir la tey mu dundal Halwar ba mbir yëpp xel yëpp jublu ak Halwar te ko feeñe annoraji he fof koɗo Halwar ɗo feeñi sare aduna he o yiɗi rentininde Sénégal annoraji ɗi fof yo ndentuɗo Halwar ɗo ha Sénégal naftoro mu ne nag tekki Halwar boobu nga xam ne tey leer ga fa feeñ
fa la feeñee leer googu moo tas ci adduna bi yëpp tey nag leer googu la Thierno Mouhamadoul Bachir bëgg a dekkil dundal ko ba nit ñi yëpp te jeexal ci alwaar fa lillahi alhamdu ɗum humpani Sénégal humpani Afrique humpani aduna o fof mbirum halwaar it ak ci leer dafa yàlla feeñal nekkul ne Sénégal duñ ko réere déedéet Afrique réeréwu ko waaye monde entier it réeréwul ko seɗen mbiya noon Ceerno Bachiru ko kañum woni ɓuɗbu zamanu ha wawɓe famde ɓe paama ko foti hakkillaji muɗumen ko heddiɓe no paami ɗum hayso kalnaka ko jiɗmi haalde ko mu ne Ceerno Bachir nag buñ ne ko mooy xutbu zaman ñii dégg nuñ ña déggul it doon ci dégguñu waaye xam nañ ko ci seen bopp sa ƴeewi fa lillahi alhamdu caggal Cheikh Oumar gueɗe Cheikh Oumar koko cari e ɓesgu Cheikh Oumar fof e Afrique kala hen ɗo mawɗo woni Cheikh Oumar noye muɗum Ceerno Bachiru kadi ne yontida e ɓen mawɓe fof mu ne ndax mbiram Cheikh Oumar bi ko yàlla feeñalee waaye yëmut ci moom da ko feeñal ci njabootam yëpp waaye mu feeñal ko ci nga xam ne tey muy Thierno Mouhamadoul Bachir mu feeñal ko ci ñoom jamonoom ba ñëpp nangul ko mbir moom Allah waɗi o wondi ɗo e baabiraɓe makko o wondi ɗo e mawniko en goto e mabɓe fof ko Cheikh Oumar timmuɗo e saaha muɗum ndax yàlla dogal na nekkoon na fi nekk ak ay waajuram waaye nekkoon fi ak ay magam ku nekk ci ñoom nekkoon na Cheikh Oumar bu bon sëkk woni no to wiyete Bandiagara Guraysi Agibu Cheikh Oumar nekkoon na ci Bandiagara ku ñuy wax Guraysi Agibu Cheikh Oumar nekkoon na ci Nioro ku ñuy wax Ceerno Madani Muntaga lamɗo julɓe Cheikh Oumar ci Ségou Ceerno Madani Muntaga laamiɗo julɓe Cheikh Oumar Ceerno Muntaga Madani Ceerno Madani Muntaga Amadou Cheikh Oumar Cheikh Oumar koko nekkoon na ci Nioro de Ségou woni no to wiyete Soudan Mubashiru Cheikh Oumar nekkoon na ci Soudan it ci njabootu Cheikh Oumar ku ñuy wax Mubashiru Cheikh Oumar tey xalifa mu ngi tudd Ahmadou Madani al Mubashir tey xalifa mu ngi tudd Ahmadul Madani Mubashir nekkoon na ci Madinatul Munawwar ku ñuy wax Alpha Hashimi nekkoon na ci Madinatul Munawwar ku ñuy wax Alpha Hashimi nekkoon na ci nga xam ne fa lillahi alhamdu ci dingiraay ki ñuy wax Muntaga nekkoon na ci dingiraay it ku ñuy wax Ceerno Muntaga ñu nekkoon Sénégal xam nañ leen ñu nekkoon Sénégal xamoon nañ ko Ceerno Muntaga Daha nekkoon fa Ceerno Muntaga Daha di maamam nekkoon fa nekk Louga nekk baayu Ceerno Bachir nekk Louga nekk baayu Ceerno Bachir di maamam ki nga xam ne moo ubdu faridu asrihi wa wahidu dahri Ceerno Seydou Nour mu nekk ko nag ki nga xam ne mooy xutbu asrihi faridu asrihi muy Ceerno Seydou Nourou Tall ñëpp xam ko àddina xam ko ñëpp xam ko àdduna yi xam ko mu nekk foofu ak Ceerno Muntaga mi ko wuutu woon mu nekk woon ak Ceerno Muntaga bi nga xam ne moo ko wuutu woon nekk fa Cheikh Oumar Muntaga Daha bi nga xam ne magam la xaritam la mu nekkoon ak it Cheikh Oumar Muntaga Daha bi nga xam ne magam la xaritam la di way juróom moom mi nekkoon Nioro ki nga xam ne mooy Ceerno Hadi Tall nekkoon Nioro Ceerno Hadi Tall mu nekkoon ak baayam bu ñuy wax Lamine Bachir Cheikh Oumar mu nekkoon ak baayam bu ñuy wax Lamine Bachir Cheikh Oumar kooku nekkoon xaay ci Mali kooku nekkoon xaay ci Mali ab Bachiru nekkoon Kuñakaari ab Bachir bu nekkoon Kuñakaari am njabootam Muntaga nekkoon foofu am njabootam Muntaga nekkoon fa nekkoon Sénégal ku ñuy wax Makki Habibu Nuuru Cheikh Oumar nekkoon Sénégal yi ku ñuy wax Makki Habibu Nuuru Cheikh Oumar nekkoon Nigéria Amadou Nuuru Cheikh Oumar nekkoon Nigéria Amadou Nuuru Cheikh Oumar su ma buggee lim rek nee na bu bëggee lim ñii ñëpp Ceerno Bachiru dafa bokk ak ñoom jamono Ceerno Bachiru dafa bokkoon ak ñoom jamono ɓeeɗo fof ñii ñëpp Ceerno rende maɓɓe jamanu Ceerno Bachiru bokkoon ak ñoom jamono gooto e maɓɓe fof ku nekk ci ñoom o tarbinima ɗum tarbiyuuna la ha seedanimo ba borom seedeel ko hade mom yaade ba muy dem ak
itti wutte mo ɓornino Cheikh Oumar o ne summina mbubb mama solon ci Cheikh Oumar nder ci biir ci biir o ɓorni wutte o ceerno Bachir ci biir mu solon mbubb ma ceerno Bachir o wi ceerno Bachir kalifa ma Allah ɓesgu ne ci dellu jinne ceerno Bachir kalifa ma Allah maa ngi lay dénk njaboot te ɓenne mbaɗata ɗum de mu ne te ñooñu magam yooyu ak baayam yooyu ba ñuy def loolu fekke taw kadi no woni miñiraɓe mabɓe wonnoɓe ɗon ɓe jiiɓi en kono wutte o ɓe ɓorni ɗum ko ceerno te Bachir ku nekk ci ñoom yaa ngi nekkoon ak sarak jula sës nga gis ko waaye soluloo ko mbubb ma ceerno Bachir nga ko solal ha kamɓe fof koɓe joguino ko ba ñoom ñëpp lañu amoon e Cheikh Oumar ci Cheikh Oumar hawrite ceerno Bachir dajale ci ceerno Bachir kamɓe fof ɓe maynimo ñoom ñëpp tàggu nuñ ko ɓe jeehi dem nañ ɓe goppimo ɗo ñu bayi ko fi kanko ne o wi hankkadi heddanimo tawde fof arte e makko moom min mo ne tey desut ba lépp ñëw na ci man o rotti hunde ɗe ɗo umminoɗo mu delloo mbir mi fu mu jógee kon o nawarta Cheikh Oumar halwar mu delloo Cheikh Oumar ci halwar Cheikh Oumar waɗane ɗon ñalawma mum Cheikh Oumar ñu defal ko bés no seeram ɓe fof jogori ñalawmaji ñii kilifa yëpp amee seen bés no rokkiri goto fof gueɗal ni nim séddee ku nekk cëram ha gueɗal mum ngal yiya ba cëram kooku ñu gis ko ha ɗo woni ɗo huɓɓi ha jalɓi ba fa mu nekk takkana ba leer ceerno Bachiru no caggal nde o jalbini galle bamma ko ha jalɓi ceerno Basiru gannaaw ba mu leeralee kat baayam ba mu tàkk o wi gueɗal ngal yimɓe fof ndenni ngal noon mu ne na cër bi nga xam ne ñëpp bokk nañ ko Cheikh Oumar rendi ɗum e fuutankoɓe Cheikh Oumar bokk ko bois Fuuta o yaaduno e taaniraɓe mabɓe mu handagoon ak seeni maam o wi o artina teddungal ngal Fuuta kañum jeeyi mu ne nag teraanga joogi may danaa ko delloo ba Fuuta ki halwar ñëpp Fuuta yëpp gis ci seen bopp Fuuta ɓamto Fuuta yëkkati ko leera leer ɗo neɗɗo wawi wonde fof e aduna he fu nit nekk mën a nekk ci adduna bi nde annore nde soynirteno gila Cheikh Oumar feeñani leer ga nañ ko daan séentoo lu jiitu Cheikh Oumar di ñëw ci adduna ha Cheikh Oumar feññini ɗum wirni ba Cheikh Oumar ñëw ci adduna leeral ko fa dëddunu sari ɗum e aduna he no jalba mu wisaare ko ci adduna si muy leer ceerno Bachir wi rendina doccerte ɗe fof ɗo halwar ɗo ceerno Bachir ne nag may gilit yëpp danaa leen dagale ci halwar foyre nde huɓɓa ɗo tahal ba tàkka fa ande ko ɗo ummino ñu xam ne fii la Cheikh Oumar soqee ko taw ustanani hay goto ko jogino te fekk nag wàññi lut kenn te la nga amoon Bergamo noon kon nag Bergamo hay goto daɗani on hen kenn rawu leen ci de hande tey jikki ceerno Bachiru fof yaakaari ceerno Bachir yëpp noyi fof en de nekk na ci yëpp de noyi fof mu ngi ci ñëpp mu ngi ci ñëpp de yaakaram noyi fof en mu ngi ci ñëpp kono noon no ɓuuri mawnude waaye gën naa rëy ci moom e rendo ci rendo mawɗo rendo o noon nee na magam rendo mi nag waɗi ko hoore mum ko bamguel ceerno Bachir dafa def moom mbaam si ceerno Basiru as mbaam asi mbaam motu fa mbaam mu ne motu fa mbaam ku dajale lu mu dajale ko dajale lim dajale soo fa nekkee mbaam rek doy na mu ne boo fa nekkee mbaam sax as mbaam moom asi mbaam la martaba moo jogi o mu ne martaba bi mu am ko rendini ko tan e bamma ko en e mawni ko en lim dajale ci baayam ak i magam goto fof no joguino hen no wiye ko kañum woni Cheikh Oumar ko nekk ci ñoom la nga amoon gëmoon nga doole doo xool nga ne nga wee Cheikh Oumar jiiɗo joomum fof no yiye o ko timmuɗo Cheikh Oumar ko gis borom yëpp da nga gis ne kii ku mat la ci Cheikh Oumar ɗum so rendi e neɗɗo goto lépp nag tey la ñëpp ñooñu yoroon bu dajee ci kenn ki on yawti qutbu zaman mu ne kooku jéggi na tey xutbu zaman qutbu zaman dayo la xutbu zaman dayo la wante won ko ni dow mum waaye am na lu nekk ci kawam fardul jami dayo la fardul jaami dayo la wante won ko woni dow mum ba tey am na lu nekk ci kawam kanko hande o ɓerni ɗon moom tey nekk na ci seen kaw yëpp e ɗum noon kon nag ko jiɗatnomi on lam leen bëggaloon en keeɓi am nañ ko jinnomi ko yo arɗo lim bëggoon mooy Ceerno Basiru yëg ci fii ak tànkam taw ko Bergamo o idi arde taw fekk na buy dugg ci réew mi fu muy njëkk a dëgg ci Bergamo o anniyinomane kay arde aka caamoon heyni mu ne kono noon ko Allah woni hoddirani waaye yàlla nag dogalu ko ko ɗon no wirini tan ko noon mbiratmi moom it kon na Ceerno Basiru waxoon rek lay wax o wi ko Allah hoddirani ko Allah tan woni hoddirani moo ne yàlla doom moo ko dogalul wonde anniyaji mum timmi
mais terewut seen heyne yen man na ko jinno ɗon ko on keeɓi lañ bëggoon hit am nañ ko o yi programme o gis na programme bi o jangi ɗum jàng na ko o wi programme ɗo tan wawi hadde woni programme fii rek la mën a yem hit o wi teddungal ko ɗo tan wawi hadde nena teraanga hit fii la mën a yem kono Allah hoddirani waaye yàlla dogalu ko kono o duwanima on waaye terewut ñaanal ñu min bamguel makko ngel noon nena moom nag mbaamam si so ari tan bu fi teewee tan yoni doy na yomi lomtomo hen ndax moom dana wuutu fii Thierno Bachir mbeɗa andi min mi timmani ɗum mu ne moom gëm na ne matu ko ci waxam mi feccinani timmude ɗum ko ne xaaju ko mat bamguel mu ne asi mbaam wawa lomtade baɗɗotoɗo e mum munta remplacer kay war ci kawam kono noon ko jinnoɗon ko Allah rokki on waaye nag ci xëy na Thierno Bachir lañ bëggoon yàlla defal loo o haalde Aboubacry mu waxante Aboubacry te Aboubacry nantini ɗum Aboubacry jàllale nag message bi eɗen duwono Khalifa Thiam kon nag ñi ngi ñaanal Alaji Khalifa Thiam en jotta ko ndeɗo jonde ha jejjiten moo ne duñ toog jotaay bi ba fàtte ko eɗen juwono Juumal Touré ñi ngi ñaanal Alaji Juumal Touré mi weltima ko jimi ɗo Mama Gorko o nee na benn hit gi ma fi gis Mama Gorko nde garatmi ɗo nee na ba mu fi ñëw ko inde makko dokkami turam duñ ko joxoon kanko nawimi to Samba Soñane moo ko yóbbu ci Mouhamad Sagnane nawimi to Mamadou Soñane moo ko yóbbu ci Mamadou Sagnane e Juumal Touré e ki Juumal Touré e Moussa Ba ak Moussa Ba Aliou Djiggo ɓe jaɓɓinomi ɗo ñii ñoo ko fi taccu neɗɗo hoto yejjitɗo rewno mu ne nit du fàtte fa mu jaaroon e mi yettaɓe kon nag mu sant leen mi duwono yaaɓe ɓe mu ñaanal it ñii nga xam ne tey way dawlu lañ ko heddi ko li fi des Allah hoddiri yàlla dogal na ɗo e rendo ɗo rendu fii ber ittamo e Bergamo ci Bergamo kañum woni 16 officiel rendoji Europe fof mooy 16 officiel mboolem rendu yëpp Europe yëpp yi sabu darde mon ndax seen taxawaay e duwaw Ceerno Bachir o hande ñaan ak Ceerno Bachir mi andi ɗo duwiɗo mu ne xam ne fii Ceerno Bachir ñaan so ɗum waɗama ɗo buñ ko defee fii Cheikh Oumar nan ɗo Cheikh Oumar mi ngi fii Ceerno Bachir kala ko duwi Ceerno Bachir lépp ɗum ñaan Allah koko jaɓi yàlla na mën a ko ɗum noon kon nag Aboubacry Aboubacry ane wondiɓe ma yaag say nekkandoo tawde ko an ardi ndem tey yow la yàlla dogal nga nekk njiital rendu somi haali inde ma tan bu ko jaarale ci sa tur yoni man na aɗa timmi ɗum man nga ko aɗa dari ɗum taxawee nga ko aɗa golli ɗum jëfee nga ko yo Allah rewnu golle ɗe e ma yal na yàlla jaarale jëf ci yow ha ko yiɗa hen ko ba lañ ca bëgg Allah timminana en yàlla masala loolu aha Allah addana en ɗo ceerno ba ñu dund ba yàlla andi nu fi ceerno taw en ɓeydima heblade fekk ñu gën koo waajal ɓurata fewde tan day gën a baaxal ko heddi ko da ci des e so Allah holli en hitande arore nde bu nu yàlla dundalee ba teewe xam mii ñëw eɗen jiiɗi hokkude komonaɓe teddungal bëgg na ñoo delloo teraanga ji waa Koomu wa Bergamo walla ɓe Bergamo jàppale leen ha ñalawma o wayno ñalawmaji Cheikh Oumar Mbayta ni ba bis bi mel comme bis yi jàll ci rafet mu mel ko on sa noon keblano ɗen bu ko defee nag la ci toppatin ñu ñaan yàlla dund ak wér 2026 yàlla ko yàlla may dund ak fekkee on saa ko yiɗe waɗanede Cheikh Oumar ko bu booba jëne lañ bëgg a defal Cheikh Oumar e en mbawa wadde no foti ni mënuñu ko def nam toll kono eɗen mbawi wadde no anniyaji men poti ni waaye nag mën nañoo def suñuy xëy nag kem suñu kattan fu mu toll ha aduna o foof ba àdduna si yëpp anda wonko kewi Italie ñu xam ne am na lu xew ci Italie e Bergamo ci Bergamo hilifaɓe diine Sénégal foof kewi bay diine Sénégal yëpp galleji diine Sénégal foof kadi diine Sénégal yëpp pooye ɗe foof niki taal yëpp waɗe ɗo manifestation ñu man fee dundal bés boo xam ne taw aduna o foof fekk bés la boo xam ne àdduna si yëpp no anda wonko kewi hannde danañ xam ne am na lu fi xew ɗum ko teddungal Bergamo loolu nag teraangay Bergamo la e so ɗum yawti la ci topp eywa min gummi ko Treviso télévision luñ jógee eɗen gandi ko almuɓe gon toon xam nañ ne ay taalibi ñoo fa nekk kamɓene so Allah jaaɓi ñoom it bu nu yàlla mbayee bu ko yàlla nangoo 2027 bi dund di fekkee kamɓene ɓe dokke ñoom it ñu may leen galle Alhaji Malick kër Seydil Hadji Malick ɓe barkinoro ñoom it ñu barkeelu ɓe hokke Alhaji Malick gueɗal mum ñu barkeeloo celol ci Seydil Hadji Malick toon to Treviso ci télévision ko ɗum nawno en toon loolu di moo leen fa yóbbuwoon ɓe kolli weltare benn ni wane nuñ seen mbégte ɗum foof no lii lépp nag ko heblanade mooy waajal notoyade hooyu gi noddago qutbu zamanu men hoote xutbu zamanu to halwar ci halwar
so Allah hoddiri bu ko yàlla dogalee den gandi ɗo awete liɗɗi mu ne xam ngeen fu ñuy nappee ay jën weyndu wandu liɗɗi ci déeg boo xam ne daa am ay jën aɗa jogii ko jaggata liɗɗi ko yaa ngi yore la ngay nappee sa yehi toon mbi siki haɓan liɗɗi de am na yaakaar ku fa dem di napp danga ndem déeg bi am nay jën nga yoree loo ko nappee boo fa demee danga nappa de so tawi noon seeɗan ɓe fof wonko dokkata bu dee sëriñ si yëpp am na lu ñuy mayee so ɓe ngari ha e ɗo weedu Cheikh Oumar woni waaye bu yàlla dogali ñu ñëw ba ci déeg boo xam ne fa la Cheikh Oumar nekk mbeɗa sikki tan ma wonko tawa ɗon am na yaakaar dana am na luñ fa fekk inchallah yo Allah hokku en timminde ɗum yàlla nu yàlla may matal ko Allah jarama on jarama jërëjëfi yàlla nag jërëjëfi yéen ko weltanade yimɓe e Bergamo mooy mbégtem rek di fesal mbégtem ci Bergamo surtout noon rawatina nag rewɓe ɓe jigéen ñi rewɓe ɓe de moo ni jigéen ñi kamɓe goni habaru o ñoom dañoo mbir mi so jiidantal ngal no haale moo ne boo gisee mbooloo mi ngi di koy wax ko kamɓe rewɓe ɓe ñoom jigéen ñi kamɓe daari ñoo taxaw ɓe pewni ñu baaxal ha mbawɗen ha worɓe mbawi darade e golle mabɓe ba góor ñi mën a taxaw ci seen jëf gallu mumen peeñi seen jëf yi daal di fees gila waɗa fedde Adama Ayse rippi bañ sosee fedde Adama Ayse wa dari woni catal e rendo mu nekk banqaas ci biir rendo gila nden Allah fewni golle ɗe fof rippi booba la yàlla baaxal mbir mi yëpp e joni kadi dental gol ngal darnama Milan mu ne léegi beneen mbooloo taxawal nañ ko ci Milan e ardogol sohna Ama Ba ci jiital soxna Ama Ba yidde yaajnude tan ngir yaatal ha rendo fof ba rendu yëpp wuro fof dëkk yoo dëkk jogo neɗɗo xam nitam on woni ɗon ambassadeur kooku man faa nekk ambassadeur rendo Cheikh Oumar ñaxal rendu Cheikh Oumar no waɗi ɗon présenté Cheikh Oumar mu man faa présenté Cheikh Oumar kanko ne darde makko moom it taxawaayam e dadugal makko ak takkaayam holli wanee na komin ngari toon ko la seen dikkaay foofu omo timmi man na ko o totta ko lañ ko jox eɗen duwano noon Ibrahima Thiam ñi ngi ñaanal Ibrahima Thiam gila Allah waɗi mawni ko Thiam Khalifa yeehi depuis ba magam alaji Khalifa demee ɗo fawno koyngal makko ɗo fa magam alaji Khalifa tegoon tànkam ko ɗon tan fawi koyngal moom makko it fa la teg tànkam eɗen ñaago Allah e nelaɗo mum ñi ngi ñaan ci yàlla ak ci yonent bi e Cheikh na Amadou Tidiane ak ci barki Sidi Ahmada Tidiane e taani ko gummiɗo ɗo ak ci barki maam sëtam bi fi jógee lii min jogui sunu no feewi am nañ meseer lool wasde tawdemo ɗo ñàkk fee fekk sëtu Sidi Ahmad Tidiane min gummi ko 11 heures 11h nee na luñ départ min ponno yettade ɗo ko 13h30 ñu waroon fee yëg si 13h30 laawol ngol jaggi min hakke waktuji tati yoon wi jàppaleen ñetti waxtu ñetti waxtu comme nu ko Habib waxee comme na ko Habib Kane waxee nde min gummoto toon taw 3 heures ɓenni bañ fay départ ak fekk 3 heures jàll na nde min jettoto ɗo taw 18 heures yoni ba ñuy yëg si ci kër ga fekk 18 heures jot na mataw ko ballal Allah tan mu ne kon xanaa ndimbalal yàlla sax moo ci duggaat min mbawi tawde on ɗo ñu mën lu fee fekk kono komin jii e laawol he waaye liñ gis ci yoon wi amin mbawno jogade ngantu mënoon nañu am ngant kono min cuusa waaye ñemee wuñ ko ala déedéet hay wiide min tampi ay wax ne sonn nañ min cuusa ɗum ñemee wuñ koo wax Cheikh Oumar kanko wiyani noon mu ne Cheikh Oumar waxutoon loolu o wi kanko suuɓi ko tampude mu ne Cheikh Oumar tam ne moom daa tanna coono o suɓaki foftere tannut noflaay o haali ɗum e safinatu saadati wax na ko ci safinatu saadati o wili nusrati ma qad sanna mu ne la ngir ndimbalal la nga xam ne yoonal luñ ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma sannahu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne yoonal la ko muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nusrati ma qad sanna ngir ndimbalal la nga xamee ne yoonal nañ ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali sunna yonent bi dundalaat ko dimbalee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dimbalee ko dundalaat ko dundalaat ko daamata naquli lii de mooy sama saxaay ci toxul di tox lu may toxat jóge fii dem fii li may tox jógee fii jëm fii sama dox yu bëri yi yëpp sama dox yu bëri yi yëpp man Cheikh Oumar sama yëngu-yëngu yu bëri yi yëpp sama yëngu-yëngu yu bëri yëpp nusrati ma qad sanna mooy dimbalee rek li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na ko sa ufni bihi jaahi danaa ci jeexal mboolem
daraja samay daraja yi ma yàlla may yi ma yàlla may te yaakaar naa am na daraja de te am nañ yaakaar na ni Cheikh Oumar yàlla jox na ko daraja yuñ ci xam tuuti la mu ne lii xam ci daraja Cheikh Oumar it lu néew la bokk na ci darajaam bokk na ci daraja Cheikh Oumar so tudd sa haali inde makko boo waxee turu Cheikh Oumar ganniyoɗa hen haajuma humto nga xëy na ci la ngay wax Cheikh Oumar xëy na ci fajug haaju Allah humta haajuma yàlla faj sa haaju sa andi inde makko boo xamee turu Cheikh Oumar a gonɗinimo nga gëm ko aɗa juula ngay julli sa maayi boo deexee ɓannuma harmi jeygol sa yaram haram na ci safara ɗum ko Allah rokkima ɗum lii teraanga la bi yàlla defal Cheikh Oumar ko seeɗa te it lu néew la e ko Allah hokki Cheikh Tidiane ci lii yàlla may Seydi Ahmad Tidiane sa ufni bihi jaahi wa umri danaa jeexal sama daraja ak sama dund yëpp ci dimbali sunna yananti sall dundalaat dimbali sunna yananti ngir sallallahu alayhi wa sallam dekkal di dimbali sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li anna lii hayatan bila rawhin ndax nag ñaxal la ma dund boo xam ne noflaay amu ci kon nag lu ñuy wut noppaliku kon nag lan lu ñuy wut noflaay hayatan bila rawhin dund boo xam ne noflaay amu ci mu ne moom dundam yëpp amul noflaay amul nee na dundam yëpp amul noflaay gurdam ɗam alda e foftere dund boo xam ne àndut ak noflaay ko ɗum woni ko Allah rokkimo lii la ma yàlla man na Cheikh Oumar e nder hen noon kon ci biir lii nag hay goto wurata ha abada kenn du dund ba cay kono won wuroɓe ha ɓooya waaye nag am na ñuy dund ba yàgg wa mawtan bila ramsi ak dee boo xam ne it du borom du fa nag du rab du am nag baameel ba meel du ko xam de bul mooy wax ji loolu bul raay wax ji dëgg la Cheikh Oumar mu ne danaa dee waaye dee boo xam ne kenn du gis sama bàmmeel dee bi mooy duñu ko gisati kenn ne dootuñ ko gisati day disparaître rek day disparaître rek ku dee ku dee day disparaître du day disparaître kay du loolu la ñuy wax Oui. il a disparu aha moom tamit tubaab yi ñoo gën a bañ jullit wane dañu ne il a disparu mystérieusement sur la falaise de Bandiagara o majji réer na e kawis no majjiri ni ci kéemtaanal yàlla nam réere e hayre Bandiagara ci xeeru Bandiagara noon annabi Isa yaari yonent yàlla Isa noonu la demee mo kanko Cheikh Oumar ko noon o yaari moom Cheikh Oumar yi nii la demee coow o hewtan nee na coow laa bëri nag wonde Allah no wawi ɓuuri ɗum waaye nag mbiram yàlla man na lu raw loolu omo rokka kadi ko ɓuuri ɗum yàlla it mi ngi maye lu raw loolu la Allah hokki Cheikh Oumar yàlla may na Cheikh Oumar ɗo o tudda foof fuñ ko tudd tan o tawmo ɗon mu teew fa mi falillahi alhamdu kon cant ngeen xam ne yàlla xam naa ne guddal naa nee na xam na ne guddal na gar timis jot na te timis jot na te su may làmb Cheikh Oumar rek te buy lamb Cheikh Oumar damay fàtte waxtu bi fay fàtte waxtu bi waaw damay fàtte waxtu bi fay fàtte waxtu bi waaw Cheikh Oumar a mel noonu Cheikh Oumar moom mi noonu suñu sëriñ Thierno Ahmadou Oumar mu ne suñu sëriñ Thierno Ahmadou Oumar xëy na ci moom laa ko donn xëy na ci moom la ko doon ne moom sooy wax Cheikh Oumar nee na moom booy wax Cheikh Oumar su waxtu te moom waxtu moom waxtu mu ne waxtu du ko julli su dul ci mbooloo du ko julli ndari ci mbooloo lu mu mag ak li muy magi jàkka ba jàkka ji du fa bàyyi julli du fa bàyyi julli xanaa takkusaan xanaa takkusaan fekk ñëpp liggéeyi na fekk ñëpp liggéeyi day wut mbooloo foofu mu wut mbooloo foofu muy julli mu julli ci mbooloo rek lay julli ci mbooloo lay julli wante su ñu koy wax mbiru Cheikh Oumar waaye bu ñuy waxtaani mbiram Cheikh Oumar xanaa ngeen fàttali ko Thierno waxtu bi jot na xanaa nit ñi fàttali ko ni Thierno waxtu yi jot na déglu Cheikh Oumar waaye toog di déglu Cheikh Oumar ci jaamu yàlla yu gën a mag ci jaamu yàlla yi la ci bokk jaamu yàlla yi gën a mag ci jaamu yàlla yi la bokk parce que yërmande yàlla moo ciy wàcc ndax nag fu ñu koy tuddee yërmaande yàlla moo fay wàcc wa bi zikri salihina tatanazalu rahmat fu ñuy tuddee nit ñu baax ñi rek yàlla dafay wàcce yërmande te moom Cheikh Oumar te moom Cheikh Oumar ci tànneef ñu baax yi la bokk yàlla boole la ko ci tànneefu nit ñu baax ñi loolu moo tax Cheikh na am Tidiane moo tax Seydi Ahmada Tidiane yàlla won ko mbiru Cheikh Oumar yàlla wan ko mbiru Cheikh Oumar mu dénk ko xaali mu dénk ko Seydi Mouhamadul mu Xaali ne ki may wutu ki mu ne kii may wuutu yow yaay taseeg moom yow yaay dajeeg moom luy nar a xew lu nar a xew yaay koy seede yow yaa koy seede allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala